Assalamu alaykum mbokk julit yi mbokk talibé yi ak képp ki nga xamné rek yow yaay Safo Bernde ñu ñëwaat ak yeen tay ji nak dañ leen indil benn tuto bo xamné dañ ñu ko yagal laaj surtout ki ñi wax señ suñu mbokk talibé nga xamné ñu koy wax señ Ibrahima Kébé mi nekk ci Touba daf ñu ko laaj ba muju bi kersa sax daf suñu sé muju fekk muy manam beñé néwon na ko dina ko défaral beñé inshallah bu ko défé nak tay ji nako yalla dogal tay nak li ñuy def nak señ Ibrahima dama lay wax lu 3 kilos nga ma waxon dam lay jox 500 parce que 3 kilos awma fuma ko def at all dam lay jox 500 grammes après donc dina la wax boy def 1 kilo ak ba 3 kilos nokoy defé dal dang koy multiplier kessé donc ñu commencer fi ak farine donc 500 grammes farine mo nek ni muy genn wal kilo farine donc mo nek ni légui liñuy def moy li nga xamanteni mo jëm ci nga xamni moy base ki bi beñe bi donc dinañ soxla mew man mangi am ben pot bu mak mu nek environ 354 millilitres muy 12 ounces pour ñi nek aux États-Unis ñu am aussi nga gis nen bi fi mang fi yoré 4 nen ñu ngi yoré aussi ki sucre ñu ngi amé 3 cup and a half manam moy nek environ degamane 3 cup and a half astaghfirullah 1 cup and a half muy ben cup ak genn wal moy pour ñi nga xamné ñu ngi nek aux États-Unis pour ñi nga xamné ñom ñoo nek Sénégal ak Europe yoy lolu moy environ 350 grammes de sucre donc yow yaay xol su fekké da nga bëgg plus ou moins man bëgguma bañé bu saf sucre nonu ba mu ëpp donc yow yaay xol so bëggé plus nga yokk quantité sucre bi su fekké lu gëna moins saf nga bëgg nga yokkat nga wañi ko aussi donc lolu c'est selon votre goût dinañ soxla aussi li ñuy wax muscade dinañ soxla beurre man mangi jël 100 grammes de beurre donc après dañ koy seyel bu ko défé ñu mën ko def 100 grammes moy 3.53 manam 3 grammes 3 ounces et demi dal mom moy nek pour ñi nga xamni ño nek amérique ñu yoré aussi li nga xamni mom moy levure chimique ak levure boulangère donc man sama boss dama si def levure boulangère mom moy bi di am pep bi nele waxon nañ len ko pour ku bëgg xam digënté levure yi non man sama boss dama si def levure boulangère parce que goût bi may jox ak aussi nu muy croustillant yoy lool motax mako si def dal da fay may jox digënté touti cake beñé ak touti donut donc ñett yoy lay bolé ci ben beñé bi bu ko défé nga xamné du nan diw du def dara dañ soxla aussi man sama beñé dama si def sel donc comme limay wax toujours rek dessert il faut nga def ci touti sel pour mu balance affaire yi relever goût yi dal jarul muy bari mais touti donc mo nek nonou légui yenen ingrédients yi nga xamni nak c'est optionnel lolou moy rajout yi nga xamni dang koy def ci beñe bi lolou liñu leen jëk wax moy base bi li nga xamni mom lay ñew wax ni lolou ay rajout la ku nek yow yaay xol li la neex nga def ko lu la neexul nga omettre ko carrément donc man dina def lait en poudre légui mu nek yow ya xam nido wala mew bo munti am rek bo xamni c'est en poudre donc lolou yow yaay xol ñaata ngay def man damay jël par exemple genn wal cop muy half a cup pour ñi nek États-Unis muy manam 85 grammes lait en poudre dina jël aussi coco râpé selon votre goût dina def aussi raisin dina def muscade dina def vanille ak essence vanille ak eau de fleur d'oranger dina def aussi bu ngeen xolé ki yi ngeen gis citrus yi ngeen gis nalé mom mo nek zeste citron ak zeste citron vert ak zeste aussi orange lol la si def yoy moy nek rajout yi nga xamni mom lay def donc duñ def rek lu dal di djublu directement ci yef yi bismillah voilà legui liñuy def moy damay dal di djel touti li c'est optionnel mais dina len wax lutax damay djel touti ci farine bi ni dal di koy def ci côté raisin bi ak coco bi li tax may def lolou xam nga lan la suma paré dama koy mélanger bu ko défé raisin bi ak coco bi
ñom farine bi mo len di couvrir ba nga xamanteni parce que boko defulé li am moy su féké dang ko jaxassé directement ci beñé bi day am tendance di dem ci souf wala nga koy saf lépp di feul ci biti dal alors que li day tax mu am touti weight manam mu am touti poids nga xamné day mëna incorporer ou carrément so toyé les farine bi ba paré nonu ci bir donc lolu ben astuce la bo xamné même bu féké da ngay bék aussi manam dang koy lak ci four même chose la boy def ay farine ay ki raisin ak yoy dang koy def déjà ci farine ba paré après door ko mélanger ci bir farine bi ci bopam dal bu toyé ba paré donc légui damay ñew dal di commencer zesté sama ki sama citrus muy manam sama citron ak orange bec ki benen citron vert bi gis nga légui nak li c'est facultatif ku nek yay xol ban quantité nga bëgg man ben orange lay jël pour le moment zesté ko yépp nga fexé ba nga xamanteni boy zesté parti bu wex bi du muy orange bi comme citron yi du dem parce que lolou dafa wex day wexal kon sa beñé bu baax gis nga bala may soré ma commencé ki défar levure ki bi boulangère bi muy manam levure bi nga xamni il faut ñu dof ko ci ndox bo xamni ndox bu ndug la mu nek température ambiante mom lañuy def def ci touti sucre dal ci def ndox bobu non bu ko défé mom le temps ñuy zesté ak mélanger ak yoyu mom dina commencé di four bu ko défé mu won ñu xol dal ndax suñu levure bi mi ngi dund ba légui wala dañ ko war dañ wara changer wut benen façon levure inshallah voilà gis ngeen pour levure bi mi ngi ni dama koy jël 2 cuillères à café la jël donc damay dal di def touti sucre rek juste pour mu lèr mané parce que sucre bi mom mo koy activer donc mi ngi ni ma jël ndox bi température ambiante touti la ci soxla parce que man sama beñé généralement duma ci def ndox ci bopam donc li c'est juste pour mu na activer levure bi kessé la gis nga mo ngi commencé def bulle yu ndaw ndaw dinañ ci am nañ ci yaakar voilà donc ni la koy tégué à côté le temps may continuer def sama yenen affaire yi inshallah zesté yenen ingrédients yi voilà légui ñu ñëw ci citron bi ma dal di jël mom tamit même processus comme lima wax rek citron yek yoyu c'est optionnel voilà gis nga zesté nañu suñuy ingrédients ba paré gis nga mi ngi ni dama koy jël rek jaxassé ko ci bir suma amone envie dolli plus de ki mën na zesté wat lenen mais je pense que li warna bax gis nga légui ma jël lait en poudre bi ma ñew rek def ko ci yépp voilà légui ma jël sama levure chimique bi ma def ko bobu c'est optionnel su la nexé nga bañ ko def aussi mais man lool momay jox noyay bi ma bëgg to aussi ki nga xamné amul levure boulangère moy pep pep bi non bobu bu la nexé nga bañ ko def ñu bari duñ def sen beñé levure boulangère du tout bu la nexé boko amulé mën nga ko bul ci sonu demal nga jël levure chimique bi mais ki da fay texture yi manam ni muy ni beñe bi di mel après da fay dañuy différent touti quoi mais sur côté taste manam tiafka ñom ñoy ndiro dal en fait mais man lima len wax sank mo ci dekk sama boss da fay bolé ñetti xétu yeuf en même temps mu nek day nek beñe nek jox le goût donut
joxla aussi goût gâteau touti rek nonou mais boko xolé beñ la lay jox mais boko yeyé nak si ngay dora xam num mel inshallah légui ñu dal di si def gis nga li ma si def bari wul ben cuillère à café rek la si def bo xolé lepp lay jël mélanger ma jël sama sel aussi gis nga sel bi quart cuillère à café lay jël def ci parce que momay relever le goût bi si bopam donc bu len yakar ni ou affaire du am xorom wala du am au contraire da fay def beñe bi da fay saf la lay wax ni parce que nekul xorom bu bari mais day balance sucre yek yef yi nga ci def yep légui dañuy dal di ñew xoss suñu ki ñu koy waxé ti nutmeg moy muscade bala may xoss dama bëgg indi attirer attention ci nit ñi please déglu lé parce que muscade dafa neex na ci togu et tout amna ay affaire yu ci nek ci wërgu yaramu nit ak yoyu mais dafa am ben danger bu ci nek aussi parce que consommation muscade bo défé muscade bu bari mën na la indil ay lenen ay yenen yef yo xamné bokul ak nga def ko parce que li ñuy wax rek tout temps loy def lu nek def ko avec modération des fois nga dégg ñu né la défal lu bari du mu safé baxna affaire yoy yep mais non parce que muscade dafa dangereux si bopam quoi légui parce que li muy def moy bo si jëlé ki bu xawa takku tuti bo défé muscade lu bari si sa lek nonu mën na la causer ngay def ngay am ay palpitations si yenn kay mën na la def sax ngay halluciner dal manam di melni kuy gis ay affaire fek yow manam li nekul sax si bopom da ngay melni ku tago ak sa sago dina indi aussi ay yenen complications dal yo xamanteni baxul si nit ki dal si bopom dina la def aussi di ñak di def you can hamu fek lolou moko def dal mom aussi dafa nek si yenn ki yi nga xamni da fay melni comme gis nga yenn genre buguma utiliser mot bobu mais comme nga né yenn genre drogue yi quoi numuy def ci nit boko consommer lu bari non la lay def donc il faut ñu bayyi ci xel def ci très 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 attention mën nañ ko utiliser mais avec modération donc lolou la bëggon sandi fofu pour comme ça ñepp di ci bayyi xel inshallah gis nga li doyna muy environ peut-être demi cuillère à ki ñu koy waxé à soupe baxna ci ci ki bi ci beñé bi inshallah légui nak biñu paré ni dañuy commencer nak ñew écrémer suñu ay né nak ki bi sucre bi comme ça ñom ñu mëna sey bu baax avant ñuy commencer def lén légi fim nek ni dañuy commencer seyil sucre bi inshallah def nen yi kumu def mën nga def nen yu bari man duma def nen bu bari parce que limuy def moy sa diw bi bokoy saf mu commencer di du yag touti muy commencer di four té lolu quantité nen bu bari bi da koy def aussi donc man motax duma ci def nembe bari legui ma def ci sucre en même temps bismillah legui nak ñu commencer ku amul robot li ni yep mën nga ko def ci sa loxo nga deree ko sa loxo mais man dama bëgg joggé fi motax ma def ak robot bi ni nga xamni rak tak ma joggé fi inshallah voilà légui nak ma daldi ñew daldi def directement bismillah suñu farine ñu daldi def gis nga nu mu fouré suñu levure boulangère def ci aussi beurre bi gis nga dañ ko seyel jarul muy bari ñu commencé ko ki ndank ndank
légui ma ñew def mew bi duma defando yépp parce que comme d'habitude rek lima len di wax ça dépend si fan nga nek day am moment yo xamni farine yi dañuy am tendance di toy man lool la gis ni fimu nek ni fiñu nek ni instant bi dafa humide motax farine bi da fay du jël ndox bu liquide bu bari dal donc damay def genn wal lima waron def en attendant ñu xol ma défalé aussi sama eau de fleur d'oranger défalé sama essence vanille ku am sucre vanille mën nga ko def man yorumako motax ñu commencer bati wat ndank ndank buma démé ba mélanger li si la si def carotte bec raisin bi nga xamni mom la réservé won bismillah ñu def suñu carotte rap ki néna ko carotte kay coco râpé ak suñu raisin nak légui voilà donc ni lañuy continuer rek batiko ba ci kanam touti après dañ koy bayyi mu reposer bu ko défé ma won len pat bi nu muy mel su paré bu ko défé ngeen mëna gis avant ñuy commencer saaf inshallah voilà gis ngeen legui liñuy def ni fim nek ni dañuy dal di tester suñu diiw bi ndax bari na boy xol man defuma diiw ba mu yek ci fi d'habitude gaay dañ koy def ba mu fess fi kumu neex nak mën nga def lolou su fekke mom nga gëna confortable man damay def rek lu xawa yam lo xamne dina ma mëna safal beñe dal même bu fekke ni sax couvrirul beñe bi yep c'est bon baxna pour man li ni dafa bari man si saf si bopam mais baxna dal légui pour tester ko soit bu la nexé nga jël sa thermomètre wala nga jël touti si mburu wala même si farine bi dugol ko si bir xol bu démé mais man limay def généralement damay jël bante suma jëlé bante bi tek ko ni suma commencé jox ay bulle ni rek ma xamni mi ngi tang donc gis nga bi ni mi ngi tang bu ndank ndank gis nga té loolu lañu bëgg bëgguñu mu tang loolu ba nga xamanteni bu da ngay def beñé bi rek mu dal di commencer di ki di xom niñ koy waxé di lak nga xamni ci biti moy doré mais ci bir pat bi da fay cru dal manam du ñor gis nga pat bi biñu paré gis nga nu mel gis nga nekul lu yëmbax yëmbax loolu xom niñ koy waxé lu toy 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 loolu mi ngi ni xalam won len gis nga pat bi nekul mën na ko def ni te duma indil ben problème donc nekul lu toy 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 nekul lu weseng weseng aussi gis nga dina tak touti ci sama loxo rek ndank ndank gis nga ni donc non lay def ma dal di jël touti ndox tek ko à côté dal di tek sama ki diw bi ma wañi ko carrément nak légui légui damay toyal touti sama loxo comme ça pat bi du si collé donc benen affaire bi ma len bëggone mentionner moy par exemple bala ngay commencer saf da ngay préparer fi ngui koy sépé yépp nga xamanteni yow so paré do fa nek di wër dara da ngay ñëw rek def ku nek nak yaay xol naka nga bëggé beñé yu mel yu doy nan yu dijj fatang wala yu yem man yu yem lay tam di def généralement donc buma défé ni bismillah est nga ma commencer kumu neex étape bi mën nga ko def ak kuddu parce que luki bi di gëna bari muy wacce température diiw bi Oh
voilà gis ngeen beñe yaangi ni paré na libre lañu def gis nga ni mu barié té pourtant dama def sax ay dom yu xawa dijji tout ki dank yu xawa dijji par rapport ak man nima ko bëggé mais soko défé yu yem di nga gis di nga ci gëna mëna am lu gëna bëri encore donc ñu dal di ñëw nettoyer tout won len ko nak après légui ñu ko assembler ak yoy ak lan lañ koy bolel aussi voilà gis ngeen dama commencé djel pat bi ki beñe bi diko assembler ni gis ngeen dama len bëggone wan ci bir gis ngeen nu mel yépp ni lay mel day ñor xom gis nga dara top la gis nga ci bir dal ba paré benen affaire bi nga xamné bëgg na len ko won gis nga fiñ ko sépé won légui man ak yeen ñoy continuer ndo dal di dindi affaire yi buñu paré ñu xol ki bi nu mu mel fiñ ko sépi won nu mel gis ngeen té comme toujours rek dajé lu mu gëna fanan gëna neex ma wan len li mo ci nek comme lu diw ci beñé bi yépp ci benn bi changé wuñu benn yoon gis nga beñé bi yépp ni la li mo ci sit beñé bi yépp ngeen xol ci souf aussi haara ma wan len bi moy feuille bi nekkon ci souf gis ngeen lol la len bëggon won rek pour ngeen xamni beñe bi du am diw du def dara du len du ngeen ko lek ba paré di neer inshallah kon nak mbokk julit yi mbokk talibé ak kep kuy safo bernde rek sen émission mi ngi won ni tay ji nak émission bi ñu joxone ko Seigne Ibrahima Kébé bi nek Touba j'espère que di nga ko mëna reprendre pour ce 3 kilos yi nga waxone yi dang koy doubler rek fim nek ni dang koy manam tripler la wara wax sa parce que 500 grammes la défar 1 kilo da fay upp lolu 500 grammes bi upp na lolu sax mais il fallait que ma def ni comme ça nga am une idée bo bëggé def 1 kilo lima def yépp ngay doubler manam nga def mu nek 1000 grammes mo lay jox 1 kilo yoy nonu donc mu nekkone ni pat bi su la nexé nga bay ko mu reposer su la nexé nga bañ ko bay mu reposer parce que man lima ko bayyi même pas 10 minutes la ko bayyi avant makoy saf c'était juste le temps diw bi di tang kessé lolu le temps bobu kessé le reposer donc mu nekkone ni ñu daal di len di jox dig dajé ak benen tito di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah Nah.